não tem uma reportagem. Eu falei, não, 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 mulher lá do Brasil, tipo um cara, eu comprei o maluco, mani, olá maluco, maluco, olá, nenhende, já me recuo, maluco, já me, ah, mas de manhã eu vou sentir, sentir melhor agora ou agora, manhã eu tive que limar a mão, de nenhuma coisa, de, disso mano. Isso, madame. Banyu tax ñu dindi garab yi defal ko ñu ah ni jaay ni jaay xolal ñi ngeen dey ñom pandal ma ci nak ñu ñu am lu lek tout ak ben yo xana kay boko fekke ci boss mo na ci caisse bop ah bon man yo ma caisse wa kon bax na kon bax na comme yow yoro ko mom yoro ko dinañ xam ka na ko yor do ko xolal man duma baña lek baña nan wax ba te duma ko mun wax na len lima len wax yor ngeen astout xam na ni yor ngeen astout jappale len ma te yalla tax ngeen tank na len ma jappale ko da am na do ko jappale mané xam nga do wax rek nga bëgg waaw legi dina ro lu tax mu wax ni ak kess nepp xam nga lan mom mi mo fi joxewon xel na garab yi na ngeen dag jaay leen bu ko defee lañ ci am ñu jënd ay rigo yoo xam ne nii bu tawee sax comme léegi taw waay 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 ñu jaay yéen tamit leen ngeen war a xam ay waay fu amul garab du am ndox fu amul garab du am ndox yéen yéen a dagg garab yi si dëkk bi yéen fu amul garab nu muy amee ndox waaw léegi ma xaalis bi moom man naa def ci ma xaalis garab yi ngeen di bàyyi di ko dagg dara newu fa ndax boo nga dégg li nga dégg ki ak man lan lañu ci gox yi da yéen a moom gox waa jëm de borom gox baa ngi borom gox ga kenn du fi def lu mu yëpp kenn du fi wax lu mu xam yow ki kenn ci yëpp mu tam na xoolal man dama leen a lijjantee yow xam nga lan la maa ngi def beneen koor xëy na beneen koor boobu boo fa defee sama waa gaa am lu ñu lekk jàppal ma yow la ñu santoon ne leen nga jël garab gi jaay leen ñu mën a am ñu mën a jëlee ay rigo ngas fii defa defal li ñuy tuddee li tubaab tuddee assainissement waa du kee wàcc yéen ñii nag tam yéen kabas kabas rek yéen ñaar ñii daal dafa mel na mbuut ak douce rek mbuut ak douce doy na waar yow ngi wax foo jëmee yéen kan kenn dem kon kay kon kay yow yaay xasaw ku su li nga tudd fa xasaw ku yow yaay xasaw ku nu te foofu ku nu foofu sufu la nag yaa ngi soog am na yaa ngi soog te ma ni koolal gis nga koolal nit ki loo rafet rafet foo ko tàng rafet ndax gintee ci rek ndawal bu ndaw ma ndag mo waaw suku ndaw ak neew yu kenn moom kay da mais dekkal nii urul ay lunette wala malaaka muu ci di taara ma taw man wuy sama ndéj teel nii mar ak waaw man wax na wax daan li mu la wax dëgg la góor wax sa bëne coupe de cœur ngay nangu responsabilité yaa wu ci defal bi xaalis ba nga dencoon kon ci ndaw si xaalis ba nga dencoon ci ndaw si nga ko dóor lépp kay yi la ban xaalis ah ki ñu jaay la ko suñu gar man la ma ca lekk ba ñu wala tuuti do mo la lekk la ah ma ngi la ngi ba xey da mo ngi la ci def joxe ma la ya tuuti man dama yuuti ba ton ñu yow ma do la
tout le monde est là. Il y a un Yow la ma may mer ñu jom bu ma yaxal yow la ma yow lan la yéré ba di la may yaay ñu luma yoré ba di la may yaala wax bu yo xal rek ko ne wax tan ko wax tan di ma dem ma dem ma may ma la yoré ba di la may yaala wax bu yo xal rek ko ne wax tan ko wax tan di ma dem ma may ma la yoré ba di la may yaala wax bu yo xal rek ko ne wax tan ko wax tan di ma dem ma may ma la yoré ba di la may yaala wax bu yo xal rek ko ne wax tan ko wax tan di ma dem ma may ma la yoré ba di la may yaala wax bu yo xal rek ko ne wax tan ko wax tan di ma dem ma may ma la yoré ba di la may yaala wax bu yo xal rek ko ne wax tan ko wax tan di ma dem ma may ma la yoré ba di la may yaala wax bu yo xal rek ko ne wax tan ko wax tan di
bul dem ko ko ki mu da xam na fi ki xam na ni mu nopp da ngeen xam du mu nga baali ay way ko joge bis bu dem ñew set sen kay xana ngeen deglu ko ngeen deglu mu nopp ni ngeen do ñax fekke ñu suñu ñoon neew di am xam na neen ngeen ñu bon papa deglu len ni rek ñu wax len ben ñett rek ci ay mbir wa may len ni tuti yow nga ci yow lool yépp intéressé wu may len ni tuti neex borom kër wa bal len ni do ñeu fekk ñu fi bu ko ñeu yedd rusu dede ma do ko nang wa wa legi bal ma rek wa bay gën lay xam legi señ bi ndegam yow wa legi yow ne deglu ni la ndax ñu dañuy def dañuy yaq te duñu defara ci loolu tombe ñu ñep ci ñep bay xel naw am ñu fañ dafa wote mo bok xalé wa li nak bëgg na ko wax naw ñi di sétti sama wal ngir waxal lo deug la xam na li ñu la gën ndaw ci ñepp muy deug la te xalaat bi ñu yëmu dér ba ñu jëf ci ñi mu te xel me di man do ni ci ndaw te koy waral du mucc ñam mag la ñu ñam ndaw la man ba la ñu dem ci ñoo waaw ko tefali a dut neen nañu dalal suñu kër dalal suñu kala kam ne lépp li ngeen di wax ci ñu sotti ndax mbir mi ah lépp li ñu wax rek moom tekk na ko ba pare waaw kii nag mooy Sénégal Ndiaye Fatou Ndiaye Samb Ndiaye Aly Seydou Ndiaye bu na oog wortel s'il te semble que tu n'as jamais été utile à la vie va vite plante un arbre sors tout ton ami de poussière ton ami de tous les jours. Légui nak dafa am ben information bu ñu jot légui ci radio télévision Onkar. Dafa am suñu mbokk ñoo yoy nga xamni dañu addu nak seen sago. Dafa dem monument de la Renaissance taxaw ci kaw né day xaru. Ñu naxante ak mom pour mu wacc mu teulé day xaru. Mais comme ñoom jaay ñu ñu leen gëna yewu, benen jaay ñu ne ko hé so wacc gis nga lañ sa jima yo damay tag monument bi wacc ko ne bay leen mu tuti ma wacc gëna leen ci merci wa ja jobote demal contrat ci lool waaw demal monsieur le micro paranto micro et merci kam ko man lima neex ci yow ah di nga nuro ko yow ko ñew nga man merci.